bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahlil fadli wal istixaamati wa tamkin maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillah di sant yàlla mi borom bi ndeefi di julli di sëlmal ci ki yàlla yónni mu nekk yërmaande ñeel jullit ñi ñeel bi ndeefi di julli di sëlmal ci ki yàlla yónni mu nekk yërmaane ñeel mi defi ak ñu ñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ñi nga xam ne borom mi ngëneel lañ ak sax ci njub ak njàppanal ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa groupe salaatu ala nabi ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu jataay bi nuy amal ci muxaddamatul xidma nga xam ne bañ ko tàmbalee léegi yaakaar naa léegi mu war a mat ay at ñuy jël salaatu di ko sara di ko faram pàcce jeexaloon nañ buntu alif bi ba tey ñu ngi ci buntu baa tey nag la sunu fukkeelu jataay ak juróom-ñaar ci xarful baa sunu salaatu gi mooy allahumma salli ala sayidina wa mawlana wa wasilatina ilayka muhammadinil bad'i wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajhal bi jaahi hadha alkitaba akbaral xab'i salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen ñu koy fekk ci muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma di ko fekk ci muqaddamatul kubra fi salaati ala al busra téere bu gàññire boobu di xidma nga xam ne sëñ bi nee na ci làmmiñu sëñ Basiru moo waral yooni géej gi min ijabatihi lahu ni'matun fi tayyi niqbatin kon salaatu gi dañ fa séenee ànd ak yéen mu tàmbalee ko ci allahumma salli xam nga allahumma woo yàlla la yàlla mi soxlaalul kenn dara yow yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal la yow yàlla yow mi borom tur yu tedd yu rafet yi di borom mela yu màgg yi gis nga baatub allahumma yaa allahu la yaa gi lañ xasaf wattee ko miim gi te mboolem asmaullahi alxusna yëpp seen maana dafay dugg ci biir allahumma booy wax allahumma rek na nga teewlu loolu na nga julli nag ci sunu sang sunu kilifa julli gi yàlla nag ci yonante bi mooy di ko tagg ca malaul aala ca gàngoram ga sayidina mooy sunu sang mooy ki ñuy wommat mooy ki ñuy orienté mawlaana mooy allati lahu alayna wilaya mooy ki méngoo sunuy mbir waaye wasilatina ilayka mooy sunu wasila jëm ci yow moom la ñu doxalee sunu digganteeg ak yow kooku nag mooy Muhammad mooy kasirul Muhammadi mooy tur wi nga xam ne moom lañ ko tuddee te tur wi ñëw na ñeenti yoon ci alquran Muhammadinil bad'i mi nga xam ne mooy commencement bi mooy cosaanal bépp yiw mooy cosaanal bépp leer kon al bad'i mi ngi noonu. melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom la albat mooy masdaru bada mooy tàmbaliwaay bi mooy cosaan li dañuy wax ne kaana haada al amru fil bati ay fil bidayati ula kon yonent bi mooy cosaanal mbindeef fi moom la yàlla njëkk bind leeram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy awwalul xalqillah moom la yàlla njëkk bind min haysu nuur wal mahna te loolu ñëw na ci xadis bu siiw awwalu ma xalaqa allahu nuur yi xadisu jaabir bi li yàlla njëkk bind mooy sama leer moo tax ñuy melal yonent bi ne mooy albatu bidayatul xalqi nuuraani yi mooy aslul faydul ilahi ala al xaliqati mooy caabi ju njëkk ñeer yërmaane sun borom kon melal yonent bi ci albat ixtisaarun baliix gàttal la bu jotal
kon Muhammad mooy cosaanal mbindeef yëpp ci leer mooy cosaanal mbindeef yëpp màggal yonent bi ak wane ak jiitoom ci mboole mbindeef yëpp feeñ ci boo nee Muhammadul Badi boo nee Muhammadul Badi rek mooy yaa ngi junju faydul rabbaani yi mbambalaano ko sunu borom googo ci kam njëkkee yaa ngi tàmbale ci cosaanal mbindeef yëpp muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kon albattu mooy le commencement mooy ki yàlla njëkk bind mooy ki njëkk ci number one ci mbindeefu sunu borom yëpp ci leer ak maanaa ak cosaanal yërmaane ji nga xam ne ci la sunu borom bind kon melal nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melawo wu leer melawu am solo moom sallallahu alayhi wa sallama kon yonent bi mooy awwalul maxluqaat nuuran wa maana mooy cosaanal yërmaane sunu borom bi moom la sunu borom leeram la sunu borom njëkk a bind ci leeram it ci la sunu borom bind lépp kon mooy cosaan li kon Muhammadinil Badi mi ngi noonu waaye nag mu teg ci nag wasallim alayhi yàlla nga dollee wóolu ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ñoñam mooy ahlu baytihi at-tahirin saxaabaam yi mooy ñi nga xam ne gëm nañ ko jaay seen bakkan jaay seen alal waaw inna allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata ñooy saxaaba yi ñu séddale ko ñaar muhajiruna wal ansaar muhaajiroon mooy ñu jóge Makka ñëw Madina mooy julit ña fa teeru ñooñu jóge woon Makka bi li jeexee nag mu ne waccal bi jaayi haadal kitaab ba ñaan nag téere bii di muqaddamatul xidma maa ngi lay ñaan nga def téere bii ci barkeem moom yonent bi martabatihi wa makaanatil azimati indika ci wàcc waayam bu màgg fa yow nga def haadal kitaaba bi la téere di muqaddamatul xidma na nga ko def ak baral xab i da nga ko def mu bokk ci ak baral xab i xab nag mooy ndaxañteef yiw wu ñuy denc kon al xab mooy loolu na nga def téere bii di muqaddamatul xidma mu nekk ndàmm lu màgg mu nekk ci ndàmm yi ñu al mudaqar yi ñu dëxëñ fa yow fil xay bi ci njariñ ci barke bu màgg kon salaatu gi sëñ baa ngi cey ñaanal téere bi di muqaddamatul xidma mu nekk téere bu màgg mu nekk téere bu am solo mu nekk téere boo xam ne ndaxañ téef la kon gis nga kon suñu salaatu mi ngi noonu téere bi na nekk ndaxañ téef jëf yu ñu nangu jëf ju ñu nangu ju ñuy denc fa sun borom ba yomal xiyaam kon sunu salaatu gi daal mi ngi nii màggal yonent bi feeñ na ci jox ko wàccuwaayam ci Seydina Mawlana wasilatna ilayka Muhammadinil Badi waaye def tawasul ci darajaam ju tedd jooju waaye sàkku barke sàkku yiw sàkku ak nangu ci téere bi di muqaddamatul xidma kon salaatu gi gis nga ni mu feesee ni mu bare ay njëriñ gis nga Muhammad wàccaal bi jaay xaatal kitaaba ak baral xab yi moom itam ni mu amee solo na nga def téere bi ak baral xab yi mu bokk ci daxañteef yi gën a màgg ya ñuy denc fa yow mu am fa tiyaaba lool am fa njëriñ lool téere bi na bokk yi ci gën a màgg moo tax téere bi ak baral xab yi la xab nag mooy dara lu ñuy denc di ko wat mooy loo xam ne dañu koy suturaal ci bët yi mooy ndàmm mu ñuy dëxëñ mu ñuy denc kon wàccal bi jaay xaatal kitaab ak baral xab yi ndaxañ ceef la gën a màgg moom la na nga sàmm wattu téere bi fii xasa ini rahmatika na nga ko def mu daxaren fii xay bi kal enzami lil xaboon wal ikram mën na am maanaam boobu na nga ko def mu nekk ndaxañ ceef lu barkeel lu ñuy denc ci yow min nafaxaatil qurbi war ridwaani kon téere bi di muqaddamatul xidma mooy téere bi téere bu gànjaru la téere bu màgg la kon mi ngi noonu gis nga wàccal bi jaay haatal kitaaba akbaral xabi mooy effet par son intercession que ce livre je veux nommer muqaddamatul xidma soit parmi les plus grands
des trésors cachés auprès de toi loolu mooy waccaal bi jaahi haadal kitaaba akbaral xabi kon ñu ñëw nag ci ngëneelu julli gii di allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wasilatna ilayka muhammadil bati ba salaatu gu jeex ñu xam ne salaatu gu màgg la melal yont bi ne albat muhammadil bati mooy cosaanal mbindéef mooy cosaanal bépp ngëneel bu toon moom yàlla du bind créature yi kon yont bi mooy al mabda mooy an nuurul awal mooy awalu tajalin li rahmatil ilahi noonu ngay déggee muhammadin bati waaye def tawasul nag ci yorante bi ak ci dara jaam waaye ñaan nag téere bi bokk ci akbarul xabri kon barkeb salaatu gi képp koy jëfandikoo dalay lënkaleeg aljanabul muhammadi ñaan yàlla aar téere bi sàmm ko waaye mu nekk ndaxañteef def tawasul ci yonent bi ngir yàlla nangu téere bi waaye am ay teggin ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon borom xam-xam yi taarif siixa bi seen siixa la rawatina kuy taarif kuy bind ragal mu sànku wala yeneen nga di ko jëfandikoo waaye murit yi nga xam ne dañoo bëgg nëbb seen i jëf wala seen lawraat ba benn lor du ci am moom itam baax na ci ñoom borom xol yi nga xam ne dañuy yaakaar ak nangu yaakaar secret bu ñu leen di bindal secret bu ñu leen di sàmmal ca la ñuy bind wala ca la ñuy wax mën nañoo jëfandikoo salaatu gi kon salaatu gi daal day wane màggaayu xidma ba tax sëñ Tuubaa di ñaan ci biir xidma téere bii ne haadal kitaab bokk ca ndaxañceef yi gën a màgg xam nga ndaxañceef rek mbir la waaye nag ba gën a màgg loolu sëñ Tuubaa rek ko fay ñaan bu xidma nag moom day sëñ Tuubaa ju sotti xidma sëñ Tuubaa ju sotti la xidma sirul masoon mag ja xidma day téere boo xam ne nii képp ku bëgg a jaxasoo yonent bi bëgg àgg ci di ko gént lu bari bëgg àgg ci di ko gis ci lu amul benn werante soo jàppee ci xidma rek léegi nga am ko xidma moom téere bu doy waar la téere boo xam ne la ca nekk ci turu yonent bi mën na 740 la ca nekk ci salaatu ala nabi mat na 810 téere boobu xam ngeen ne téere bu màgg la téere bu yéeme la ci sëñ Tuubaa mooy ki njëkk dajale lu mat 740 ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaawam Yuusuf na Baxaani dajal na ci waaye nag sëñ Tuubaa moo ko ci njëkk ndax sëñ Tuubaa moom ma ngi koy def booba ci 1311 wala 1312 diggante boobu dafa def Yuusuf na Baxaani dem nañ ba ci 1924 wala 1922 mu soog a dajale lu toll noonu kon yàlla nañu yàlla xayal Seexul Xadiim kon sunu salaatu bis bi tey ñu ngi nii di siixa bu màgg bi comme neex na mën ko sikkar lim bu la neex bokk na ci ay limam comme neex nga di ko sikkar limu albat bi di 38 wala nga di ko sikkar limu Muhammad di 92 comme neexee nga di ko sikkar limu 66 wala 313 wala nga di ko sikkar limu 489 wala nga di ko sikkar limu junni wala nga sikkar ko limu cosaanam te mooy adadam kon mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw ñu ñëw ak yéen ci geneen salaatu waaye daal salaatu gi daal wane na gànjaruk ak màggaayuk ak rëyuk téere bi mu nekk te mooy Muqaddamatul Xidma ndax wàccal bi jaay haadal kitaab akbaral xabri kon Muqaddamatul Xidma nekke sëñ bi ñaan na mu bokk ci ndaxañ ceef yi gën a màgg wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh